waaw mbokk yi comme ni ngeen ko gisee nii ñoo ngi fii ci rond point garage Dakar ancien garage bi xale bi bàyyeekoo garage jëm jumaa ji jar Mbacké marché Ocass tey ji nag mu mel ni Mbacké Touba yi nga xam ne nii diggante bi fukki dërëm lañ ko doon yebe tey ji 100 francs la ñuy laaj askan wi loolu nag ñu ngi ko nemmeeku ginnaaw bi ñu jógee seen ñetti fani grève yooyu mu nekk loo xam ne nii ñu ngi koy teg ci askan wi lu nekkul ci yoon teguwul ci yoon lu dëgg du yoon am na ñoo xam ne nii nag neneen ñoom fa suñu yéenee fay benn yoon 100 francs yooyu ndax yokk la boo xam ne nii teguwul ci yoon bu ñu laajee ñenn ci ñoom nag emprunté yi wala chauffeur yi dañ ne gasoil bi moo yokku waaye nag askan wi moom jàpp nañ ne ñetti fan yi nga xam ne nii moom lañ doon grève ci lañ bëgg rattrapé ba tax na nag ñi nga xam ne ni ñooy autorités yi wala ñi nga xam ne ñoo yor wàllum transport fii ci Mbacké ak Touba war nañu ñëw lijjanti situation bi instant bi askan wi gis ngeen leen ñu ngi sonn 100 francs lañ leen di laaj diggante Mbacké ak diggante garage Dakar ak jumaa ji mu nekk loo xam ne nii teguwul fenn ci yoon comme nag ñoom am nañu fulla grève ñetti fan liñ doon kaas li ëpp ci liñ doon kaas ñu am ko ndax kon jotut askan wi itam ñoom taxaw temm bàyyi leen ak seen oto yi wala nag ñi nga xam ne ñoo yore wàllum transport ñëw lijjanti li ndax askan wi ñu ngi dee grève bi rek moo tax ginnaaw grève bi ñu ñëw di yokk seen paas yi kon alerte la boo xam ne ni ñu ngi koy def en direct fii ci ancien garage Dakar jaa ngeen jëf